man bu may dem Amérique $20 laa yoroon et après am na ñu dem Amérique yoroon fukki dërëm et après ñoom ñëpp ci émotion la ñuy dox ak yéen daal kon nit yi dañu war a tàcc benn nit boo xam ni da nga naan man sam papa amul woon ñu tàccu la mais sa papa amul woon am na ñu fi fekk sa papa am na papa yu mu fekk amuñu woon et après ça c'est pas un programme gars yi programme lañ la wax sa papa bu amul woon loolu sa papa na ko lijjanteeg yàlla am na ñu ko gën a ñàkk foofu sa yaay bu amul loolu bu jaayee gejj am na ñoo xam ne amuñu sax gejj gu ñu jaay yow sa yaay jaay na gejj am na ñoo xam ne sa yaay amul gejj bu muy jaay man sama yaay jaay na crème glace radi takk naa radi ba sonn takk naa crème glace ba tay sama yaay jaay na glace jaay na crème mais am na maire yu ko gën sonn foofu amuñu sax lu ñu takkee crème glace ñu ko gën a sonn foofu ci koñ bi et après dama leen di jaay sama pauvreté quoi fii ju la fi gën a pauvre fi ne et après qu'est-ce que tu veux nous faire savoir que da nga pauvroon léegi milliardaire nga et après mais bu dee milliardaire yi rek nañ dem jëli Serigne Mboup daara la jaar bu dee pauvreté la ñu falee nit nañ dem jëli Serigne Mboup ñoom seen bàyyi bu ñu leen di yóbbu école Serigne Mboup bàyyi ji yor dara da doon góorgóorlu bàyyi ji daara la ko jógal daara mu jàng nekk doomu daara Serigne Mboup di ñaf ba tey jii moo ëpp alal képp kuy politique kon ka ngeen dem jëli Serigne Mboup bu dee dañuy wër ci ku ñàkk ba mujjee am Serigne Mboup la mooy seen bàyyi nañ dem jëli Youssou Ndour baat rek la yor di wax di way di yuuxu di wàcce gi moo ko def milliardaire nañ dem jëli Youssou Ndour kon mais lépp nag muy wane ni sénégalais ñoo wane émotion bañ leen di fooyee ci émotion ku wax ni sa yaay dafa ñàkk sax ñu tàccu la ke léegi ku ci nekk génn naan ay kii la sama papa jaar ak sama yaay ak loolu intéressé wuñu nous on veut des programmes yow Sonko jaayuñu ñàkkam sincèrement man fàttali ma fu Sonko ñëwee naan sama yaay sonn amul ceeb après ma togg diwlin ñun naan nañ diwlin mu tàng ndax ñàkk ceeb ndax di kii sama papa non bu Sonko indi woon loolu ñu ne ko taxawee la en attendant demal lijjanti sa diwlin yaay wala sa ceebu baay ñun doon intéressé wuñu fii ñu la gën a sonn foofa fi nekk mais Sonko présenté wuñu ñàkk dañ ñu fekk ci ñàkk nañu kaay leen gars est-ce que xam ngeen ni ñàkk bi nit mun na cee génn te doo fi sax di wut ay nit yoo leen ko sas ñàkk gi lu ko waral lenn la ñii di sàcc suñuy alal rek ñooñu ñàkkuloo est-ce que xam ne ñun dëkk bu riche lañu est-ce que xam ne dëkk boo xam ne potentiel yëpp a ngi fi énergétique minier soleil bi l'eau tout xool leen dëkk bi ni mu naatee lenn kese mooy suñu problème mooy sàcc gi gars yi di sàcc programme bi mooy lan ku fi sàcc dañ lay rey wala ku fi sàcc dañ lay dóor ci kaso yi amul baale amul mais programme yooyu la ñu wax ndax bu sàcc gi jeexee rek ñun ñëpp ñu tekki bu sàcc gi jeexee ñun ñëpp ñu tekki bu alal doomu aadama yi benn portion wu nit yu tekki dara di ko séddoo buñ ko arrêté ñun ñëpp tekki mais il faut programme yooyu lañ soxla ñun soxlawuñu programme mu ñàkk ay waxu ñàkk intéressé wuñu fi ñëpp a ñàkk Sénégal nan la fi nit di jooyee ñàkk wallahi nit buy waxu ñàkk ñi koy tàcc ko gën a ñàkk ndax ñàkk moo tax ñu koy tàcc ñëw toog foofu xam nga Anta Babacar bu dajalee ñaari nit ñooñu ñàkk leen fa teg de Anta Babacar bu dajalee ñaari nit di leen wax ay waxu jaan billahi bu leen waxee waxu jaan xam ñu ña fa am na ñu fa toog sax ñoo xam ne mun nañ soppaliku jaan ndax sonn bu defa naa sax ñooñu soppaliku jaan ndax sonn lekk ko moom ñu koy tàcc noonu am na ñu ko xam ne ay jaan lañ ay jaan yu toog jàkkaarloog moom xiif buñ ko mënee lekk dégluwuñ ko de ñi ngi xool lan la leen di jox 1000 wala 2000 yi ñu yóbbu ko kooko leen gën a sonn ñooñu muy jàkkaarloo ñu koy tàcc noonu dañ koy tàcc pour dóor ko ñooñu ko gën a sonn fuuf wallahi lazim seen bàyyee gënoon ñàkk bàyyam fuuf seen yaayee gën a ñàkk seen fuuf mais lépp pour fooyee nit yi yow ngay jàngee ay immaculée conception nga pare dugg ci école américaine yi ñu wax nga ne am nga bac américain bac français bac espagnol bac belge ñun amuñu fukk amuñu ko bu dee ay waxu jaan ñun xanaa kër go dëkk boo dem ñun bu ñuy dëkk sama papa bu muy dëkk ci tan boobu àll la woon ñun ñaata jaan lañ jàpp
ñaata jaan man ñaata jaan laa rey ay jaani verte ay jaani jaune ay jaan suñu kër junni jaana fa doon ne parce que lu tax du dara de du ñàkk de parce que paa bi moo xool ab àll mu dem jënd fa kër ne da koy tabax mais boo ñëwee ci bukki sax ñun man dégg naa bukki bu yuuxu moom mi waxu jaan man dégg naa bukki bu yuuxu bustaan ñun buñ fa ñëwee bukki yi ñoo fa newoon ci kaw fu ñu dëkkoon ay bukkee fa newoon bu deen waaw léegi bu ñuy waxu ñàkk ñun ñàkk du taxul ñu fal nit ndax Macky Sall la leen gënoon sonn foofu te gis nga lu ñu def en bu mu am ci peuple am mel ni ñun ñoo ko ñàkkuloo moytu leen ko ñàkk nag ñu ñàkk ñee bon nag ñi gën a ñàkk nii ñoo gën a bon ñi jaay ñàkk moytu leen de Macky Sall kenn gënu ko ñàkk bu la sa bàyyi demee bay dénkaane lan la Macky Sall bàyyi ji gardien la bu Macky Gassama yaay ji moo doon menace kër ñoom Macky Gassama ñu jur fa doom ñàkk tax ñu jël seen doom ji taaw tuddee ko seen taaw bu góor tuddee ko ki ñuy liggéeyal muy Macky kooku kan mooy ko gën a ñàkk sa baay ñàkk sa yaay ñàkk ñu nekk ci kër di bale kii di menace kii di nduggi ba ñu am seen doom amuñu ku ñu ko tuddee ñu tuddee ko waaja ku gën a ñàkk kooku li ngeen di dund nii kan moo leen koy teg ki gën a Anta Babacar ñi ma ne fee taxaw dañuy wax waxu ñàkk Macky Sall ñàkk baayam ñàkk ba tuddee ko ki jox baayam lu mu lekk xanaa xam nga ñoom Macky Sall kër guñ dëkkoon kii moom moo leen ko may turandoo buñ tuddee nag ci kër Macky Sall juddoowul kër papaam ak kër yaayam de kër turandoom la juddoo néeg lañ fa amoon benn néeg bu ndaw booy dugg ci kër gi nii à gauche amoon na néeg bu ndaw pantere fa lañ nekkoon Macky Sall papaam ak yaayam amuñu woon kër papaam di garde di nduggi marché xale yi di ko wooyee Kumba ngay duggi marché leket ba Macky Sall da cay xeex ba tey bu génnee xam nga jamonoy booy bu génnee gars yi di ko sa papa day duggi marché xale yi ndaw yi topp ko Kumba ngay duggi marché papa yi Macky Sall dégg na tàcc boobu barke alxuraan billahi papa yi Macky Sall dégg na tàcc boobu yaayam di menace kër gi ñu yónni ko moom muy dem dugg yore leket xale yi wër ko Kumba ngay dégg marché leket baa ngi ci dégg Kumba ngay dégg marché papa yi Macky Sall dem di jënd ay yabooy soble di def na ko ba tey Amadou waaw Sall waa kaay jëlal kii bi ñu doon dugg jàpparu Macky Gassama yàgg na ko yónni kon moytu leen ñi leen di jaay ñàkk ñoo gën a nekk xat ki lay jaay ñàkk moytu ko bu lay jot di la woon boppam ndax gis nañ ci Macky Sall ñun programme ngeen ñuy jaay mais du ay ñàkk yéen xamal ngeen ko kër gu mu njëkk a dëkk kër gu ñu Macky Sall baayam njëkk a dëkk Macky Gassama moo newoon maire député maire bu Fatick moom moo jël benn terrain jox ko papay Macky Sall na ko léegi comme commencé nga am njaboot boobu amoon na doom bu jigéen mooy taaw mu teg ci Macky Sall mu ne ko kaay ma may la léegi terrain mu may ko terrain foofu sàkket la ko defal sàkket ak benn néeg kese papay Macky Sall nekk fa yaayi Macky Sall nekk fa magam bu jigéen nekk fa Macky Sall nekk fa ñoom ñëpp ci benn néeg boo xam benn kër gi amuloon sax buntu sàkket la boo xam amul buntu nga nam maami bayal la mun nga ñëw rek dugg oto sax dafay dugg am benn néeg kese moo nekk ci digg kër gi néeg kese wanag bi sàkket la ñu wërale nii benn sàkket la ñu wërale nii moom mooy wanag bi dem leen laaj ko Macky Sall wanag bi benn sàkket la ñu wërale nii mooy wanag bi boo fa duggee ne sax waa mbedd bi dañ lay dégg waaw mais léegi loolu lañ leen di jaay loolu lañ leen bëgg a jaay xanaa looloo gën a metti Fatick waaye moom mi ngi wax moom fan la dëkkoon Dakar amul courant kee Fatick la dëkk Fatick xam ngeen di Dakar bu amul courant Fatick kañ la am courant yéen ñi yàgg ngeen romb Fatick buñ la oto bu fa rombee buñ la waxul fii dëkk la munoo ko xam Fatick a ngi ci biir lëndëm kuruus ñuuru ko bukki na yàgg nañ fa romb da nga doon romb naan buñ la waxul ni fii Fatick la munoo xam ni am dëkk ba ngi fi Fatick dañ ko isolé route nationale bi nekk nii te doo xam sax Fatick a ngi fii dara amul nuróowu la sax dëkk ñuul kuk lëndëm këriis boo fa wàccee laa la wax Macky Sall fa la juddoo
ay bukki fees fa dell di yuuxu ay jinne ay dëmm ñaataa fa jommi Fatick ñaata